يالله بالمصطفى سندي يالله وبخليل كريم رحيم يالله يالله بالمصطفى bismillahi ina waliyallahu assailil arabi lisaanan wa abliqihil bayaanan wa baadu ixwatul kiram taxiyatan tayibatan mubarakatan min allahi ilaykum ala waxiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taaliba yi mbokki seen téléspectateurs yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di jël mbooleem siyaar bi di ko teg ci loxol ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké di ko ñaanal lépp lu mu nam ma liggéeyal Serigne Touba ci yoon wi mu am ci lu kawe njottam te ànd ceeg mbokk taalibe yëpp noonu la ñuy siyaaree ki nga xam ne moo fi nekkal borom Daaru Almooti di Cheikh Abbas Mbacké di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal nag sunu buntu sunu yaakaar tey ak ëllëg Seydina mu karamu mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lépp lu mu nam ma liggéeyal borom Daaru Almooti mu am ci lu kawe njottam barki borom Touba ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen di dalalit ci sunu émission diwaanu xasida yi di ci ànd ak tey sunu invité Mbaye mu karamu ci chaîne YouTube Makhama TV di leen ko bàyyiloo xel bu baax a baax a baax tey nag ñu ngi ànd ak sunu invité boo xam ni maanaam mbokku taalibe la ci ñun doon lépp ci ñun doon jànkat boo xam ne mën li muy def di leen jox dig daje ngeen teewlu li nga xam ne moom mooy ruusee ci jotaay bi ak njëriñ yi te mu bégal ñu ci xasida yi barki borom Tuubaa kon dañuy bàyyi sëñ Mbay rek maanaam mu présenté wu bu noppee maanaam ñu nekk ci laaj yi ak tontu yi barki borom Tuubaa auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa seyxana Cerno Ibrahima yaa wazaru maam Cerno zo karamin balzul karamati noo ngi sant yàlla bu baax di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér Sëriñ Abbas Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaanal sunu kilifa di borom ëtt bi Seydina mu karamu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér sëñ Njaga ñi ngi lay nuyu bu baax ak mbooloo mi nga xam ne ñëpp ñu ngi teewlu di rafetlu liggéey bu baax a baax. kon Sëriñ Mbay mu karamu ñu ngi bég bu baax ci siyaare bu am solo boobu nga def di sàkku rek maanaam ndax autorail dañoo wax ne bu séenee gaar day korne te jotaay bi ñu bari ñu ngi ko doon xaar waaw léegi nag dañoo bëggoon nga tijjil ñu xasida maanaam tijjee jotaay bi xasida bu ko defee nga tooyal xol yi bégal ñu bu ko defee ñu doog a dem ci laaj yi ak tontu yi barki borom Tuubaa wasala lil xaq min al xaqil mubiin li xaadama baana wa maa laysa bin wa allamaka maa lam takun taalamu wasala lil xaq min al xaqil mubiin li xaadama baana wa maa laysa bin allamani maa kaana xabla alxalqi man kaana lii bi karamil watilxi lam yanxusaati jaalibu niiraani aw jaalibu aarayni fi lqusraani lam yalxuni dararu naari dunya waxtasani lbaaqi bi xayri sunya malakani maa lam yabiu anni wa qaadali baqaaha bilmanni karamati kitaabu man rafaani bihi ila ljinaani musnafaani maha mamatan xad naha nufusa wal siwaaya saqatan fisa ila siwa nahwin tihaul mawti naha nufusa kullaha bi fawti lam tanxuni
مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي موت الذين كابدوني بدل من موت نسيما نهاني جدل ترسي عن الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله كفاني الباقي كفاني الباقي الممات سرمدا وببقائي يسر أحمدا نفعني ولم يدرني ولا يدرني كل عليه عولا ترفع عن الأمراض والممات بقاء عاصم من السماء علمنا بقولي إلي البيت رافعا بالمردية لا شك في كونية بالأمين في وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باخ داني تامين ملكني الأمين والأمين كتاب باخ داني تامين. ok jërëjëf Serigne Mbaye mu karamu maanaam ñoo ko déggandoo xol yëpp tooy na barki borom Touba ñi ngi ñaan Serigne bi mu gën laa dëgëral gën laa kàttanal barki Seexul Xaddim ku dégg ni mu jàngee xasida yi nga xam ne maanaam am na fu mu jaar boobu nag xam naa moom mooy tijji waxtaan bi barki borom Touba ndaxte ku dégg njàng mi ni mu sellee ba noppi dégg ko ni mu leere da ngay xam ne maanaam tege na ciw yoon loolu lañ bëgg a wax barki borom Touba kon Serigne Mbaye mu karamu dañoo bëggoon a xam lan moo waral Mbaye mu karamu ak ku bëggoon a xam Mbaye mu karamu maanaam noo ñu ko mën a faram-fàccelee. ok jërëjëf sëñ Ndiaga ñoo ngi santaat yàlla bu baax Mbaye mu karamu moom du kenn ku dul as njaamu si yàlla su xeebu rek dib taalibeb Serigne Touba suñ borom nattoo ma nattu bu ma neex muy may yëkkati xas de Serigne Touba yi Mbaye mu karamu li ko waral boo ñu ko laajee de dinañ ci sawar a tontu ndax yàlla dafa dogal nit mënul dem mukk ci kaw terrasse te amuli escalier yàlla dogal lu jiitu loolu ñu daan yëkkati xasida yi di topp ci gannaaw ku ñuy wax Serigne Akassa Samb di déglum njàngam di ko roy ca na muy jàngee ku nekk am na kilifa te wax dëgg yàlla ab royaate rek xanaa nit waru koo jël jeexal ko ci dundam gi bis sëriñ bi daf ma woolu bi ma wooloo mi ngi ko waxee kàddu gu xaw a xorom ndax dani ma garabu Akassa yi de daa bari lool doon na neex lool nag ñu njàmbaas ci ay xottu biteel ak ay mangook ay nangam ni ma sëñ bi wutal say fi bopp ni ma da ngay jël Mbaye Cerno wala Mbaye mu karamu loolu ndax xaw ma jaxase mu ni ma jëlal Mbaye mu karamu looloo ko indi te boobaak léegi ñu ngi sant bu baax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax. jërëjëf Serigne Mbaye mu karamu leeral yi am na solo lool ñu ngi ñaan maanaam mbokk taalibe yi ñi ñuy xaar ci suñu chaîne YouTube Makhama TV ndax lu leerul woon rek buñ ñëwee fii dana leer barki borom Touba te leeral yi moom am na ci solo lool ndax am na koo xam ne yàgg na laa dégg yàgg na laa bége waaye xamu ci woon lii kon leeral bi nga ko leeral nii am na ci solo lool barki borom Touba waaw ñu bëggoon a xam maanaam njàng mi lan moo la inspiré ci njàng ba nee nga sax yaa ngi doon roy ku ñuy wax Akassa Samb lan moo la sax inspiré woon ci njàng ba nga nekk jàngkat tey jii nii. jërëjëf sëñ Ndiaga waa loolu de gannaaw ndimbalul yàlla mën na ni li ko sabab ak bëgg rek la ndax bi ni gën a doon xale yàlla daf noo nattoo woon bu ñu mësaa di dégg son Serigne Akassa Samb mu neex nu lool waaye gannaaw boobu jàngunu woon tàmbalee gunoo jàng alxuraan dalaguñu benn baat rek lañ ci xamoon muy abadan Muhammad
ba ni waaw moom daal la ñu déggoon mu neex ñu lool ñu koy woyantu fu ñu toog di ko woyantu daanaka buñ daan dox ci mbedd sax di nga xam ni diwa ngi ñëw ndax sunu làmmiñ ñu foo tool di ko dégg ngir bëggoon naa ko lool ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ba yàlla dogal bis ma déggaat son bi di ko topp ba fekk Sëñ Akassa mu taxaw di jàng ma ni ndax kon farlu jot na nekk di ci góorgóorlu ba ni ma yàlla booleeg sëriñ bi mu dimbali ma wax dëgg yàlla ndax jàmbaar amul ku ñu dimbali rek am jàmbaar amul ku ñu dimbali rek am népp nu ma mel rek moo nu dimbali tey jii ba tey fu nu mën a taxaw rek ci àdduna mën nañ faa yëkkati xasida Sëriñ Tuubaa yi. jërëjëf Serigne Mbaye mu karamu ci leeral yu am solo yooyu kon mën naa ni leeral yi moom daanaka lii rek lañ ci doon sàkku barki borom Touba ndax mu leer ñu naññ rek ak ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel suñu chaîne YouTube Makhama TV kon leer na naññ barki borom Touba léegi nag ndax xeetu njàngin wi ngay jàng metti na wala mettiwul ndax gis nañ ni booy yuuxu da ngay sonn lool ndaxam jàng bi metti na wala mettiwul ak ni nga doonee xale nii loolu laa la ñuy laaj. waa sëñ Ndiaga njàng mi de yombul de wax dëgg yàlla metti na lool waaye sëriñ bi ci mbaaxam dana nu ko taawul ba dëbbunu kartan ba nin ko bëgg a yëkkatee rek sëriñ bi taawul nu boppam ba nu yëkkatee ko noonu waaye yombul moom ndax am na ñuy feete foofu ci wàllu mag te mënuñoo jàng bi ñuy jàng. waaw kay jërëjëf tontu yi leer na lool barki borom Touba waaw xol yi sedd na te ku bëggoon a dégg tey jii dégg nga ku bëggoon a xamit Mbaye mu karamu tey jii xam nga ko barki Seexul Xaddim ndax am nga ay cassette ak yu mel noonu wala lan mooy say projet jamono yi nii waaw ndax du ñàkk ku mel ni man koo xam ne da lay bége waaye du am moyen am say son wala yu mel noonu du la mën a topp fu ne tamit di seetaan waaye ba xam am nga ay son ay cassette lu mel ni cassette waaw. sëñ Ndiaga cassette nag li tax barile wuñ ko bu nu sañoon wax dëgg yàlla njàng mi nga xam ni ñu ngi koy yëkkati mbokki taalibe di ñu safa ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ci ne mu gën a jàppandee rek ñu defale leen ko noonu waaw moo tax dañuy jàng son rek lancé ko lu ci mel ni ci groupe WhatsApp bi nit ñi da ko envoyé bu ko defee képp koo xamante ni suñu borom mayu ko woon kàttanu jënd CD wala clé bi wala lu mu mën a doon rek son ba dana mën a yomb ci moom ndax nit ñi li ñuy bëggee jëmmi Serigne Touba rek moo tax ba jamono yi wees rek génne nañu benn sëngal di ko waaj nag incha allah rabbi di sàkku ñu ñaanal ñu ci bu baax ndax ñu ngi koy waajee def clip waaw loolu daal moo nekkagul sunu kanam clip bi moom ñu ngi koy waaj bu baax. waaw kay jërëjëf léegi sëngal boobu xam naa dinañ ci ñëw waaye dañoo bëggoon nga leeral ñu maanaam tey jii wàllu kii yooyu ñu koy waxatee wàllu cassette yooyu ndax bëriwut ay jafe-jafe comme tey ji boo xoolee ñi nga xam ne dañuy yëngu ci saayir ñu mel ni waykat yi da leen a yomb lool te dama daan dégg sax ci ñenn ñi ñuy wax ne buñ defaan cassette dañuy def loolu ñuy wax prix aux enchères muy ñi nga xam ne dañuy faral di jëndee cassette yi benn cassette bi maanaam bu doon ne cassette yi 100 la bi njëkk a génn ki ko njëkk a jënd ñu nekk nga gis ko ne mën naa ci 5 millions mel ni Wally maa ngi jégalu ci tur bi waaye leeral rek ku mel ni ñoom Pape Diouf ak yooyu nga xam te ni seen fans yu mag a mag yi ñoom ñooy faral di jënd loolu da nga naan kii mën naa ci 9 millions kii naan mën naa ci nangam est-ce que jàng bi am na lu mel noonu ndax day mel ni da ngeen di rayante lu bari ngir maanaam yëf yi yegg fenn fi waaye day mel ni moyen bi moom moo fa yeggul ndax njàng mi am na léeg-léeg am ku la engagé ne daf lay génneel cassette wala yu mel noonu. sëñ Ndiaga loolu de boo ñu ko laajee danañ ci sawar a tontu waaw bi ci njëkk rek mooy dañuy sant Serigne Touba bu baax di ko sant bu baax di ko santaat bu baax di ko santaat bu baax am njàng xasida dafa metti
ndax booy xool sax danga naan yoonu zahir moo gën a gaaw. tey jii boo demoon di woy wala ngay fecc wala yu demee noonu saw yoon mooy gën a gaaw ci boo nekkee jug jël volonté ni da ngay yëkkati xasida. waaye dañ koy delloo ci la Serigne Touba waxoon rek muy dawlatul baatili saaxa wa dawlatul xaq ila saaxa. nguuru neen moom benn waxtu la rek li muy am doole aw waxtu la, ndax am na ñu fi jiitu woon daan ko def tey kenn déggatu leen. nguurug dëgg nag mooy woy ba bis penc. gisoon nañ fi sunu baay sëñ Cheikh Fall Xattaaba ak sunu baay sëñ Mut Sàmb sëñ Baay Ablaye Ñang ba ci sëñ Fàllu Njaay ak ña leen jiitu. te ba léegi tey jii koo ci toog di déglu soom day mel ni mosu fee jóg. kon nguurug dëgg moom day woy ba bis penc. léegi nag jànkati xasida yi dana am ñu leen di taxaw ñu yàlla dimbali ci genn wet, waaye sama classe gi ñu ci bari ay xeer daal la gën a sawar ci jànkati xasida yi ka di leen dimbali wala di leen sopp. am na nag waaye taxul mu bari loolu. au lieu de gis ni diw mi kat mi ngi góorgóorlu di nabi ci xasida yi naa ko jéem a jàppale wala ma am xel mu rafet, ndax loolu yëpp dañ ko yittiloo, ndax sa xelum bopp rek dafa doyul. waaye déedéet dañuy toog fee ci ginnaaw dafa goog wala dafa yëg boppam wala day taxawaalu. ñii naan xasida yi jàng ko ngir te yàlla tax, ñii naan day woyaan. waaye maa ngi sant Serigne Touba ndax ñu ci ëpp ci ñi daan wax loolu tey jii danañ ñëw ci man xëyuma gontuma nag, waaye dañuy am soxlay zahir yi yu àdduna di ñëw ci man ma leen koy fajal. te lépp li ma ko may yàlla ak jëmmi Serigne Touba xasida yi rek ko waral. kon noo ngi sant bu baax. jërëjëf sëñ Mbaye Moukaramou ci leeral yu am solo yooyu. dëgg yàlla sunu xol sedd na lool barki Cheikhul Khadim ci faram fàcce yi ak ni nga àndeek ñun ci maanaam ci laaj yi ak tontu yi, bañ a bàyyi dara rek, ndax laaj yi da ci am solo ngir am na koo xam te ne daf lay bàyyi xel lool te bu ñu sañoon ñun maanaam ñun ñëpp maanaam xam ci yow lu leer nañ loo xam ne yow mënoo jote fépp, waaye ngay xam ne rek maanaam Maqaama TV moom nii lay taxawee ànd ak suñ mbokk jànkat yi maanaam di leen soutenir, di leen jàppale ci lu bari loo xam ne maanaam am na ci loo xam ne jëmmi doomu aadama bi rek moom du ko mën, waaye comme faw nga ànd ak yu mel nii ngir mu dimbali la ci barki borom Touba. may faral di dégg nag ci yenn gars yi ñuy wax ne milieu njàngum xasida seen milieu mel na ni fan yi jamono yi dafa mel ni làmb ji ci ay gàllaaj yu gars yi di def ak yu mel noonu nga xam ne man yooyu dégg laa ca, waaye yaakaaruma ne am na, yaakaaruma ko, ndax xalaatuma ne nit war naa mën a ñemee noonu. ndax am loolu yéen a ngi jànkoonteeg yu mel noonu ba xam. waa sëñ Njaga am na de, am na bu baax, waaye ñun nag sëñ Tuubaa dimbali nañu, ndax sëñ Fàllu daana wax ni yéene ñëpp am jàmm taxul ñëpp am jàmm, waaye yow da nga am jàmm. mboolem jànkati xasida yi soo ma doon laaj tey lu ma xam ci jànkati xasida yi danga maa laaj lu ma xam ci sama bopp rek, ndax benn lanu maak ñoom. su ma leen xoolee sama jëmm laay gis, su ma xoolee sama jëmmit seen jëmm laay gis, ñu ànd bu rafet. amul benn jànkatu xasida yàlla dimbali na ma bu mën a yëkkati loxoom ni mës na seq ak man lu ñaaw, wala mës naa ko wax lu ñaaw, wala mës naa ko gaaral ci ay kaddu. buñ ci namee fekk rek ñu bàyyi ko, ndax xasida yi moom jaamu yàlla la te jëmmi Serigne Touba rek moo tax ñu koy yëkkati. ñi nga xam ne tamit yàlla nattoo na leen loolu, muy dem ci Serigne di wax ni defal ma diw nangam, yàqal ma baat bi yàq poñetum àdduna mi rek moo leen ko jaral. waaye boo taxawee ñu jël programme sangam engagé la ne la yaanu koy jàngal, tey jii bu ñaar fukki junni yeen lay jox wala fanweeri junni ya wala fukki junni yeen la fay joxe ak addiyee ja nga fay jëlee, la muy bari boo génnee yaakaar naa doo ci teg weer wala ñaari fan nga jaay ko mu jeex. lala Serigne Touba di fàggul nag ëllëg fii ak fanu jëm muy saadatu daare ni loolu moo ëpp loolu junni yoon doole. dama yaakaar ni ña koy def nag xëy na danoo xalaatul loolu leen ci Serigne bi di fàggul. xasida yi nag sëñ bi dafa maandu, liñ ci sàkku rek loolu nga ci am. sëñ bi saako doon na wax ni ci wolofal jasaaw sàkkoor jéeri ji
ku ne ci sa bopp sëñ bi balaak sa bopp àdduna ak àllaaxira nag nga farek sa yëpp léegi bu boobaa nag ya ngay xool nga def lu baax ba dem aljana wala nga def lu bon ba dem niiraan rek yàlla nañ ci suñu borom muccal bu baax jërëjëf. waaw kay jërëjëf Serigne Mbaye mu karamu ci leeral yu am solo yooyu jërëjëf barki borom Touba maanaam ñi ngi lay dolli di la laaj ndax sànq ci sa biir kàddu yaa ngi wax ñi nga xam ne dañ leen di faral di fay ay programme ñu koy yëngu ndaxam yooyu noonu yaa ngi koy am maanaam ay bis yoo xam ne dañ naan Mbaye mu karam moo koy jàng waaw ba xam yooyu yaa ngi faral di dajeeg yu mel noonu. waaw ñu ngi sant bu baax ñu ngi sant yàlla bu baax ndax li ma wax léegi rek jàmbaar amul ku ñu dimbali rek am dañoo dimbali ñu ngi sant bu baax mën nañ ni li ñuy noppalu bariwul waaw suñuy kërit lañ fay toog wala di fa fanaan bariwul ci ndaw lu toll fii nu toll mën nañ ni sax jàngkat yi nga xam ne tey yëpp li ngi leen di dégg ci àdduna ñu fare ci wàllu mag ba ñuy toll fi ñu toll amuñu woon li ñu am ñun kon dañuy sant bu baax ñu ngi jàngi suñu borom ñuy dimbali ñu ngi sant bu baax daal ñu ngi sant bu baax. yàlla na ko suñu borom yokk barki Seexul Xaddim ba maanaam fépp foo bëgg a yegg ci njàng mi rek maanaam sëriñ bi yeggale la fa ba nga am ci lu kawe njott barki Seexul Xaddim ndax ku la dégg nii ngay jàngee dana xam ni daal bëgg gi mi ngi fi maanaam jekku gi mi ngi fi te lépp ñu ngi sant yàlla daal waaye daal dégg neex naa dégg daal mën ngaa jàngal kilifa ndax dama déggoon ci benn waaye mu ne dafa mës a jàng ba noppi maanaam ñëw ci kilifa gi di ko siyaare bi mu ko siyaare ba noppi kilifa gi dégg ñenn ñi doon wax naan ah moom day ñaanal ko ndax jàmbaar la ndax dafa mën a jàng mu daan ah moom day mën naa jàngal xale ak jigéen nga xam ne kon day mel ni njàng ma xumbaay la ëpp ka war a dëggu te sëriñ bi am na mu taamoo woon njàng mi te ñu gis ne boobaak léegi maanaam yaa ngi ciy ànd ak ñun ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax barke Seexul Xadim ci ni ngay jàngee mu doon loo xam ni neex naa dégg ku xamul dara sax bu ko déggee war naa xam ni lii njàngin wu set la barki borom Touba kon ñu ngi la ciy ñaanal bu baax a baax sëriñ bi gën la cee kàttanal gën la cee yëkkati ba lépp loo yuutu ci njàngum xasaayit maanaam nga am ci lu kawe sa njot barki borom Touba te yàlla def ñu fekkee ko ñun ñëpp barki Seexul Xadim kon ñu ngi lay bëgg a wax nga defaat sa beneen air bu mujj rek bu ko defee ñu dugg ci tàggatooy barki Seexul Xadim. innamal a'maalu binniyaati wa niyyati at-tabarruk bi saadaati huqqal bukaa'u ala saadatil amwaati tabki araadi alayhim kassamaawaati abki alayhim wa arju fil bukaa'i ghadan ridwaana man fihi xaabu bil halaawaati yaa lahfa nafsi ala faqdil akaabiri man xaabu li rabbin daawum li uluwaati tabki layaali alayhim wa suhuuru maan misla al-asiin bi wajdil wal xuduwaati. jërëjëf xanaa gàtt gi rek la ñuy wax waaye neex na lool barki Seexul Xaddim neex na lool sax wóor na borom Tuubaa liñ ci gën a neex sax mooy ni ngay bàyyee xel maxaarijul xuruf bi nga xam ne moo ma ci daaneel man barki Seexul Xaddim ak neexitu baat bi yàlla na sëriñ bi dolli lépp barki Seexul Xaddim yàlla na sëriñ bi gën laa kàttanal sunu xol sedd na lool ci ni ñu ànd ak yow ci émission bi maanaam boobaak léegi maanaam li waroon a leer na waaw barki Serigne Touba maam sunu xol yi tooy na képp kuy bàyyi xel nag sunu chaîne YouTube Makhama TV jamono bu nekk nii lañ koy àndee di ci ànd ak sunu mbokki jànkatu xasaayit yi tey jii nag ñu àndoon ak ku ñuy wax Mbaye mu karamu doon jàmbaar lool ci xasida yi di ku yaru di ku teey barki borom Touba ñu ngi koy ñaanal nag lépp lu mu sàkkoo am ci njàng mi mu am ci lu kawe njottam ndax wax dëgg yàlla bég nañ bu baax a baax waaw niñ ko séentoo woon daal maanaam gis nañ ci lu fawxa niñ ko séentoo woon barki Seexul Xaddim
kon sunu mbokk taalibe yi sunu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di bàyyiloo xel bu baax a baax seen chaîne YouTube Makhama TV di ci ànd ak yéen ci diwaanu xasida yi di leen ko bàyyiloo xel ñu ngi koy amal alxamis bu jot maanaam ginnaaw tàkkusaan ñu leen di jox dig daje ci beneen émission ànd ceeg beneen jànkat comme ni ñu ko ànd ak sëñ Mbaye mu karamu mi kon nag sëñ Mbaye xam naa kon da ngay def tàggatoo bi mujj bi rek barki borom Tuubaa ñu daal di tënk ndax day mel ni temps bi mu ngi ñuy bëgg a xoj barki Seexul Xaddim. waaw sëñ Ndiaga ñoo ngi santaat yàlla bu baax tey sant bu baax sunu yaari waayjur di leen ñaanal yàlla na saa borom guddal fan seen fan lool te yokk seen wér ndax peccum liir bu neexee rek nday jaafa jige kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax di ñaanal sunu wasila sëriñ Aydara Mbàkke moom sëriñ Daam Faati moom maam Cerno Birahim te koy ñaanal gudd fan ak wér ndax lépp nu mel rek moom la Mbàkke Balla tey rafet lu wax dëgg yàlla lu rafet li ngeen def ak ànd kook Makhama TV yëpp ñu ngi leen di ñaanal yal na site bi ñu dégg ko fépp ci àdduna ci doole Sëriñ Tuubaa ndax lii ñàkk ki ñaan la rek ndax xasida yi nin ko mënee nu ko raw nga ko mënee wàcce sa bopp ñëw accueillir jànkati xasida yi te mboolem jànkati xasida yi da ngaa ubbi ku ci ñoom ubbi leen seen bopp ku ci nekk rek amoo ci moom xaar ma yàlla kon ñu ngi lay sant bu baax di sant mboolem soppe yi nga xam ni dañoo nekk ci àdduna ndax lu ne la ñuy dégg barke Cheikh Ahmadou Bamba lu ne la ñuy dégg ngir jëmm ju ñàkk solo ji rek waaye dañu xam ni loolu la ñuy def ak di ko daj du sunu jëmmi Serigne Touba rek la te bépp murit war naa delloo Serigne bi njukkal ndax tey ku am jàmm attana lekk ganaar yu neex tëdd te doo dégg bal doo dégg benn dérangement war nga ko sant Serigne Touba lu ne lañu leen di wax ba am na ci ñooñ yegg nañ ci di wéet di jooy te lépp rek yàlla ak jëmmi si xasida yi la kon nañ ci dee rek te ñu xam ni Serigne bi moom am na fay Serigne bi am na fay te ba ren di déwén yàkkamtiwunu dara incha allahu dana yàgg dana neex ndax ku la jox añ jox la reer ku la jox ndekki jox la añ bu la diggee reer ba sax nga war a gën a gëm te Serigne Touba jox nañu ndekki jox nañu añ ñu ngi sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Mbaye mu karamu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm barki Seexul Xaddim ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci ni nga ànd ak ñun ci émission Makhama TV bi nga xam ne maanaam benn pàcc la ci ñu koy woowee diwaanu xasida yi kenn ku ci nekk sa xol sedd na lool di siyaare bu baax ki nga xam ne moom moo nekk ci caméra bi di ko ñaanal bu baax sëñ Kirama moo nekk ci technicien bi doon ku woyof lool doon ku baax di ko ñaanal moom it ba fépp fu mu bëgg a yegg rek ci liggéey bi mu am ci lu kawe njottam barki Seexul Xadim noonu lañ koy siyaare mbooleem waa Makhama TV suñ maam Thierno ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay xalifa kulim juum yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaar waa kër gi yëpp ñu ngi leen di siyaar barki borom Tuubaa di siyaar mbooleem waa daara ji ndax ku xool maanaam design bi rek da nga xam ne ci daara ji lañ ko njëkk a defee muy Kër Massar ca daara ja barki borom Tuubaa kon nag bég nañ bu baax a baax ñi ngi sant bu baax sunu xarit sunu mbokk taalibe képp ku ñuy bàyyi xel rek ci émission bi ñu ngi lay bàyyi xel di la ñaanalit nga ñu yàgg di ànd ak ñun ci émission bi ñu ngi siyaar bu baax a baax ki nga xam ne moom la ñu woowee Baye Abdou bi tey di sunu xarit di sunu mbokk taalibe buñ ko ci limee rek xam naa ne daanaka day ndar képp jotaay bi ndax moom sunu lépp la te nit ñi ñëpp taxaw nañ moom noonu la ñu taxaw barke Seexul Xaddim kon buñ ko ci jukkee rek maanaam dañ mel ni jukki nañ ñëpp di nekk ci diwaanu Amérique doon murit doon ku baax barke Seexul Xaddim waaw di liggéeyal Sëñ Tuubaa kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon beneen alxamis di ci ànd ak sunu beneen mbokk taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barke borom Tuubaa